nuyoo bi sëñ Abdou Hamid moom mi fi toogal kër Cheikh Hadj Malick teg nuyoo bi ci loxo defal ñu ko xalifa général des Tidianes sëñ Babacar Sy Mansour di nuyu itam waa ab na moom xadal Tijaan yooyu yëpp suñu mbokk pas-pas lañu suñu ay doomu baay lañu ñu ànd di liggéey yaakaar naa ne ñu liggéey yàlla ay benn bari ñu feeñ waaye itam ñu ngi ci biir Sëriñ Abdou Aziz Al Amine mu sumb rek dañuy xam ni que magum yàlla la te dox ci doxul woon ci caaxaan te lu mu def ci réew mi rek yiw kon nag lii ci yiw yi mu ñu bàyyee muy suñu chance di nuyu xadara su ma jiitalee Sëriñ Fata mooy ci xale yi yëpp ñu ngi suñu jarbaat ñu ngi suñu doom ñu ngi suñuy collaborateur ak suñuy frère ndax Sëriñ Abdou moom noonu la yàlla njabootam te jàpp ni ñu nangul ko ko itam xëy na ñoo bokk moom ci deret waaye itam jàpp nañ ni daf ñuy yar boo xam ni yar mu ne yéen bokk da ngeen ma bokk ak nit ñi ñu nangul ko kon nag ñi fi nekk ñëpp suñuy yaay lañu suñuy frère suñuy bàjjen ak suñuy papa ñu dëgg ma nag le 8 mars xam naa jigéen ñi sax ñoo ñoo ayat ndax 8 mars suñu bés nag mu nekk bés bu nekk à la daaw ndax ñu koy célébrer ci zaay waaye ñu ko célébrer itam ci baatin nañ ko nangu te baatin bi mooy dafa tase rek nag jour li nga xam ne nag moom la ñu jagleel Cheikh ci Sénégal Cheikh Ahmed Tidiane nag maa ngi lancé appel jigéen ñi fu waay nekk ngay yaa xam ban Tijaan nga yaa xam yiw la te yiw dana koy bokk ñun loolu lañ xam ñaan jigéen ñi ndax bu jigéen amul du dox am de bu jigéen amul affaire bi du dox de ñu lancé appel ñëpp rek ñu fekk si ñu jox la nga xam ne mag mu baax moo ko yéene woon Sénégal yaakaar naa ne mu ngi doxal xam nga ndax ku ko xam dafa muy commencé ci roq ba ba yegg si tey fii ba law ci Sénégal génn à l'international xam ne du magum caaxaan moo ko soso ba nag yiw bu mu yéene woon Sénégal la yaakaar naa ni wax nañ ko ne Cheikh nagul na ko ko Cheikh Ahmed Tidiane yi nag ku ko neex ku ko naqari moo fi doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag nañu ñun ñëpp ñoo sol lu rafet suñu wax yu weex rafet xëy bu neex xëy incha allah defal ko baax ñëw nag sàbbal yàlla jox Cheikh ba mu moom ci bët rek xam naa ne wax du dëgg damay ñaan rek yàlla yóbbu ñu si jàmm ñu sama doom ji sama doom la sama rakkale soxna Asi moom femme de terrain la ñëpp xam nañu ko dëgg yàlla nekk ci ëttu maam di def lu rafet dëgg yàlla xale boobu ndaw te bokkul ci biir bokkul ci yàlla ñu ngi leen di gërëm di leen sant naa ñu gudd la sëriñ fa yaa ngi toog te dañu am ñeneen i programme di gërëm rek le 8 mars la nga xam ne ñoo ay ñu jigéen ñi te j'appelle ma ne mooy ñi jigéen ñi duñ ci jàng rek jigéen ñi ndax foofu du ko yaay moom waaye yàlla ñu ñaan yàlla nangu ñu ñëw def bés bi dans la discipline surtout discipline parce que Tijaan day discipliné ñoo def ko discipline dans la discipline def li ñuy def jóg nit ki ndax ñu dugg salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh jërëjëf